salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen saxoo di ñu déglu ak di ñu topp ci seen émission sunu yaakaar am nañu mbégte teewaat fii ci seen kanam ngir wéyal jukki bi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko ci injil bu màcc donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di nuyuwaat kenn ku nekk ci turam ak ci santam di ñaan yàlla borom jàmm mu jàmmal kenn ku nekk ñi feebar di ñaan yàlla tamit mu fëgg seen bopp yëkkati leen ba ñu mën a dellu seeni ay yëngu-yëngu tey dinañu wéyale suñu jukki ci Matthieu saar ñaar fukk ak ñett bi passé gisoon nañu tamit ni Yeesu amoon waxtaan digganteem ak saducéen yi ak xutbakat yi ak sëriñ si nga xam te ne ñoom ñoo nekkoon ci kër yàlla ga ci waxtaan ñoom ñu ngi doon jéem a lal seen pexe ngir fiir ko maanaam ñu mën a am luñ ko sosol ngir mën koo jàppalu waaye gis nañu la seen laaj yëpp seen pexe yëpp Yeesu xamoon nag du pare da laan daan tontu yoo xam ne sax léeg-léeg duñ ko foog te moom bu leen Yeesu laajee duñ ko mën a tontu. tey dinañu wéy kon sunu jukki ci Matthieu saar ñaar fukk ak ñett ñu ne Yeesu gëdd na xutbakat yi ak pharisiens yi boo kon ba léegi ñu ngi ci waxtaanu bi Yeesu ak saducéens yi ak pharisiens yi ak xutbakat yi ñoom ñoo ŋànkoon diine ba ci jamono jooju ñoom ñi nga xam te ne ñoom ñoo seqoon diine bi seen waxtaan ak nit ñu wéy la ko ci ñaar fukk ak ñett gannaaw loolu Yeesu waxoon na mbooloo ma ak taalibe yi ne leen xutbakat yi ak pharisiens yi ñu ngi toog ci jalu Muusa lépp lu ñu leen wax nag def leen ko te sàmm ko waaye bu leen roy seeni jëf ndaxte dañuy wax waaye duñu ko jëfe dañuy takk say yu diis yen leen ci nit ñi waaye duñu ko nangoo laal sax ak seeni cati baaraam dañuy def seeni jëf yépp ngir nit ñi gis leen di takk ay téere yu rëy tey reyal seeni laari mbubb ca reeri xew yi toogu yu yiw lañuy taamu tey féete kanam ca jàngu ya dañoo bëgg ñépp nuyoo leen ñaari loxo ca pénc ma di leen wooye kilifa gi waaye yéen bu ñu leen wooyee kilifa gi ndaxte kenn rek moo di seen kilifa te yéen ñépp ay bokk ngeen te bu leen tuddee kenn seen baay ci àddina ndaxte kenn rek moo di seen baay bi ci kaw bu ñu leen tuddee it ay njiit ndaxte kenn rek moo di seen njiit mooy Kirist ki gën a màgg ci yéen mooy ki nangoo nekk seen surga kuy yëkkatiku dees na la suufeel kuy suufeelu ñu yëkkati la yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi tëj nguuru yàlla aji kawe ji ci kanam nit ñi yéen du ngeen ci dugg te du ngeen bàyyi ku ci bëgg dugg mu dugg ci yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi wër géej ak suuf ngir sàkku benn taalibe ba noppi ngeen def ko nitu sawara ku leen yées ñaari yoon yéen njiit yu gumba yi di ngeen torox yéen a ngi wax ne ku giñee kër yàlla gi giñ li dul duggul waaye ku giñ ci wurusu kër yàlla gi dugg na yéen ñi dof te gumba lan moo gën a màgg wurus wi walla kër yàlla gi tax wurus wi sell da ngeen ne it ku giñee saraxalukaay bi ci kër yàlla gi giñ li duggul waaye ku giñ ci sarax ci kawam dugg na gumba yi lan moo gën a màgg sarax si walla saraxalukaay bi tax sarax si sell ku giñee saraxalukaay bi giñ nga ci saraxalukaay bi ak li ci kawam lépp ku giñee kër yàlla gi giñ nga ci kër yàlla gi ak ki ci dëkk ku giñ ci asamaan giñ nga ci jalu buur yàlla ak ki ci toog yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi sàkk asaka ci naanaa ak anet kumuñ te sàggane yi gën a màgg ci yoonu Muusa maanaam njub yërmande ak ngëm loolu ngeen war a def waxuma nag ngeen bàyyi la ca des yéen njiiti gumba yi yéen a ngi sëgg walax njaan tey naan tey wan giléem yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi seetal biti kaas bi ak ndab li waaye ci biir dafa fees ak càcc ak ëppal pharisiens yi gumba yi jëkkaleen a seetal biir kaas bi ak ndab li ngir biti bi tam set yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi mel ni bàmmeel yu ñuy weexal ci biti am nañu melow rafet waaye ci biir dañoo fees ak yaxi ñi dee ak tilim ju nekk yéen itam ci ngistal da ngeen a mel ni ñu jub
waaye ci seen biir da ngeen fees ak naafeq ak lu bon. yéen xutbakat yi ak pharisiens yi naafeq yi di ngeen torox ndaxte yéen a ngi tabax xabru yonent yi tey rafetal bàmmeelu ñu jub ñi te yéen a ngi wax ne bu ñu fexee woon sunu jamonoy maam bu ñu fekkoon suñuy jamonoy maam duñu ànd ak ñoom ci tuur deretu yonent yi. seede ngeen ni yey ngeen seen bopp te yéenay doomi ñi doon rey yonent yi di aw seeni tànk baay ba yées leen sax. yéen ñi mel ni ay jaan te fees ak dangar ñiy coo naka ngeen di muccee mbugalu sawara. moo tax maa ngi leen di yónnee ay yonent ak ay boroom xam-xam ak kiy xutbakat. ñenn ñi di ngeen leen rey te daaj leen ci bant. ñeneen ñi di ngeen leen dóor ay yar ci seeni jàngu di leen fitnaal ci dëkkoo dëkk. noonu deretu ñu jub ji ñu tuur ñépp ci àddina dinañu xëpp ci seen kaw. li dale ci deretu Abel mi jub ba ci deretu Sakari doomu Bakari mi ngeen rey ci diggante béréb bu sell bi ak salaxalukaay wi. ci dëgg maa ngi leen koy wax loolu lépp dina dal ci niti jamono ji. Yerusalem Yerusalem yow mi rey yonent yi tey sànni ay doj ndaw yi ba ñu dee akama bëggoon a dajale say doom ni ginaar di uufee ay cuujam te nanguwu leen. kon nag yàlla dina bërgal seen kër ba mu gent ndaxte maa ngi leen koy wax du ngeen ma gisati li dale tey ba keroog ngeen ne yow miy ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga. ci aaya 23 bi liñ ci mën a tànk rek mooy ni Yeesu doon artoo taalibe mi ñu bañ a mel ni pharisiens yeeg xutbakat yeeg saraxalekat yi. nee na leen li ñuy wax di ko jàngale de leen ko jëf waaye ñoom ni ñuy jëf bu leen topp loolu. feesoon nañu ak ngistal bëggoon nañu ñu leen di nuyoo ñaari loxo bëggoon na leen ñu leen di jagleel place yi gën a rëy ci xew yi ak ci mbooloo yi. mu ne Yeesu ni taalibe yi da ngeen suufeel seen bopp bu ko defee ñu yëkkati leen. Yeesu nag ni ki gën a màgg ci yéen na nekk surga. maanaam ci nguuru yàlla ci njàngalem Yeesu boo bëggee doon ki gën a mag da nga war a doon surga maanaam da nga war a nekk surga ñëpp. ci noonu nga woyof ñu mën laa yëkkati. gis nañu kon loolu Yeesu doon yedd taalibe mi ñu bañ a mel ni xutbakat yeeg saraxlekat yeeg ñooñu xam ñoo nekkoon ci kër yàlla ga. yeewoon na benn noonoo ci diggante sëriñ soosu ak Yeesu ndaxte Yeesu da daan fësal seeni jëf yu ñaaw da daan fësal seeni ngistal looloo taxoon na ñu def ko noonu ba jéem a wut ay pexe nag ngeen raylu ko. loolu lañu mën a tënk ci saar 23 bu màcce bi. kon ñu ngi leen di gërëmaat di leen sant leen wax rek ni mën ngeen ñoo bind mën ngeen ñoo woo ci numéro yooyu ngeen gis. mën ngeen it bind seen laaj wala seen xalaat ci suufu njàngale yi gannaaw bu ngeen ko seetaanee wala ngeen déglu ko ba noppi. ci noonu dañu leen mën a tontu wala indi ay leeral wala xóotal njàngale yi ñuy def. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaan yàlla mu barkeel leen te di leen dox daje ci ay bés yi di ñëwaat ci yeneen jukki jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.